xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. soo moytuwul day dinañ jàpp ay nit yu baree bari ci mbirum Covid 19 muy coronavirus bi nga xam ne amoon na fi daal ñu génne woon xaalis bari dugal ko ci xaalis boobee nag ñu wax ne dañ koo lekk bu moytuwul ay arrestation yu baree bari maanaam dinañ ci jàpp ay nit yu baree bari de ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. mbir yi nag mi ngi avancé bu baax a baax comme ni ko Sénégal yëpp rek bëggee ci ay polémique bu am ci session boo xam ne yore woon nañ ko Covid 19 mu nekk ab session bu bon a bon xaalis bi nga xam ne amoon nañ ko ci Covid bi session bi nga xam ne moom lañ ko yore woon nekk ab enveloppe boo xam ne nag wala xaalis boo xam ne sax dañ koo jëloon ngir jëmale ko ci askan wi ngir xeex li nga xam ne moo di mbirum Covid 19. loolu nag taxoon mu indi woon ay coow lu bari li nga xam ne nag Libération daan na koy révélé mardi moom nag mi wax daal parquet financier daal nay nekk en action de ngir jàpp ay nit yu baree bari maanaam ngir une vague d'arrestation caag fàttali nag rapport Cour des comptes yi nga xam publié nañ ko ci xaaju décembre bi 2023 wax nañ ni plus de 740 milliards de francs CFA maanaam mi ngi tolloog 1,1 milliard d'euros maanaam 1,1 milliard d'euros financé nañ ko ancien régime bi fi nekkoon nag ñoom ñoo ko financé ak ay bailleurs internationaux maanaam ay bailleurs yoo xam ni ñu ngi nekk fépp ci àdduna bi loolu nag nee nañ officiellement loolu yi lañ dépensé ngir faire face à la pandémie maanaam ngir mën a xeexal li nga xam ne moo di pandémie bi waaye nag ci loolu yi institution daan nay def ay révélation de mu nekk nag faute de gestion et des infractions yoo xam ni ay infraction pénale la ñu wax ni nag infraction yooyu sax ay surfacturation la cee bokk maanaam dal ay facture comme exemple luy jar fukki dërëm nga ni jëndee naa ko 500 surfacturation yoo xam ni dañ ci doon maanaam ak absence de justification maanaam ay mbir yoo xam ne dañ koy def ba pare duñ ko mën a sax justifier maanaam duñ ko mën a wutal lay ak conflit d'intérêt boo xam ne amoon na ci ak des dépenses yoo xam ni laalewul dara ak coronavirus maanaam jël xaalis bi dugal ko foo xam ni laalewul dara ak pandémie bi nga xam ne moom lañ doon xeex xaalis boobee nag ñu wax ne ay dépenses la yoo xam ne dugal nañ ko fenn foo xam ne yoonam nekkul ci corona bi loolu yi mi ngi toll ci 20 milliards de francs CFA maanaam lu jege 30 millions d'euros mu nekk nag mbir bu doy waar maanaam ñu ni tey jii dañoo dajale ay koppar ngir xeex coronavirus ñu dem ba gis ni koppar yooyee kat dugal nañ ko foo xam ni yoonu corona nekku ci maanaam dugal nañ ko feneen foo xam ni waxuma la corona waaye feebar sax amu fa ngir ay intérêt yi nit wala sax ngir politique. loolu yi nag moo tax ñu ni kon jamono jii ñi ngi jëm ci une vague d'arrestation boo xam ni dinañ jàpp ñu bari ñoo xam ne seen loxo laal la ci xam nga ñi ngi wax démb rek l'affaire Farba Ngom l'affaire 125 milliards ñu tudd Farba Ngom ak homme d'affaires bii di wuyoo ci turu Tahirou Sarr nag yaakaar naa c'est un homme d'affaires boo xam ni yéen ñëpp xam ngeen ko bokkul Tahirou Sarr mi nekk député jamono ji mais Tahirou Sarr bii ci l'affaire 94 milliards yi ñu doon tudd Mamour Diallo moom ak Mamour Diallo lañ ci doon tudd même l'affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko Tahirou Sarr buñ ci doon tudd Mamour Diallo dañ ko doon tudd parce que dañ doon wax naan ñoom ñii dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne laal nañ ci boobu la mbir moom Tahirou Sarr moomee nag l'affaire 125 milliards de francs CFA yi ñu tuddee Farba Ngom ñu fàttali leen ni moom tamit bokk na ci kilifa yi nga xam ni ñi ngi leen ciy tudd ni laale nañ ci moom la mbir bu ci topp nag mooy bu dee pour le cas de Farba Ngom moom ñoom sax organiser nañ ab point de presse tey jii ci alxames ji suba ci alxames ji ñoom waa APR organiser nañ ab point de presse ngir jàkkaarloo ak les sénégalais Farba Ngom moom moo war a amal point de presse bi ndax dañuy weddi tuuma wala dañuy justifier ñoo xam waaye ci àjjuma moom bu jotee bu point de presse ba pare daal ba àjjuma bu gaa yi jullee ba pare wala balaa gaa yi julli dinañ lever immunité parlementaire ñi ngi taxawal ab commission ad hoc wala taxawal nañ ab commission ad hoc sax ngir dindi mbalaanu kiiraayu ki nga xam ni moo di honorable député Farba Ngom mën nañoo wax sax futur ex-député ndax dinañ lever li nga xam ne moo di mbalaanu kiiraayam ngir coow li nga xam ne ñu ngi koy tudd ñu mën koo teg ci yoon. bureau politique bu parti Moustapha Diop ñu ngi weddi ay accusation yoo xam ne daam bii di wuyoo ci turu Tengoom moom moo ko def ci kaw Moustapha Diop bureau politique bu parti Farlu bi nga xam ne Moustapha Diop moom moo ko jiite dafa am ab daam bu ñuy wax Tabaski Ngom moom mi daal moo wax ni
lu toll ci 700 millions de francs CFA la financé Moustapha Diop ci campagne loolu nag nekk ab bor bu dox seen diggante ak moom Moustapha Diop mi nga xam nekkoon na ministre ci régime bi fi jóge li laa di 17 novembre yi ñuy génn moom Moustapha Diop daal ci bokkoon nekk mujjee sax nekk li nga xam moo di député ñoom nag ñi ngi weddi ni loolu daal dara du ci dëgg li mu wax communiqué de presse bi nga xam ni def nañ ko parti Farlu daal di koy def ñoom ñii ñi ngi koy jaar ca ñoom ñii ñi ngi wax ni kon ab plainte boo xam ni ndaw si moom moo ko déposé ñoom nag ñu ngi ko gis ci site Seneweb ndaw si moom moo ko déposé ndaw si mi ngi yoo ci turu Tabaski Ngom déposé ko nag contre seen leader bii di leader bu parti Farlu bureau politique bi nag daan ni mi ngi informé opinion nationale ci caractère yi nga xam ni ay fen lañu ndaw si jël de gàllu ko ci ki nga xam ni moo di seen leader bii di Moustapha Diop Farlu daal di dénoncé kàcc yi nga xam ne jàpp na ne ndaw si daf koy kàcc jëmale ko ci seen leader mu ni loolu daal dara amu ci seen leader yoreelu kenn ndax seen leader yoreel na kenn wala yoreelu kenn moom xamu leen ci dara waaye ñoom nee nañ seen leader yoreelu kenn loolu ma damaa jàpp ne taxaw naa nit yoreelu kenn am fit mënu ko weesu daa ni nag parti bi nag ci droit la nekk mu ne ñun kay li ñu war a laaj mooy ab agent wu trésor bu fekkee mën naa am possibilité lebale 700 millions francs CFA boo xam ni du am preuve du am référence loolu tamit lu jar a laaj la de un agent du trésor mën na lebale 700 millions yoo xam ni amul preuve amul référence ah waaw baax na mais Moustapha Diop mii tamit nekk ancien ministre yàgg nañ ko dégg ci lu ne de en tout cas bureau politique bu Farlu moom nee na dinañ jël seen disposition yu ñu war a jël yépp pour que opinion bi ñu xam ni daam bii di Tabaski Ngom ci manipulation la nekk jëmale ko ci seen leader bii di Moustapha Diop ngir yàq li nga xam ne moo di réputation am bi nga xam ni Sénégal yëpp xam nañ ni am na ko te nekkatul lu ñuy wane ci Moustapha Diop ba réputation la fi am bu ñuy yàq loolu tamit c'est une question daal ndax Moustapha Diop mii xam nañ ko te ku nekk xam na ni yàgg nañ koo dégg ci yëf xanaa kay dadi maanaam bu say noonu jógee di la wax ak a def faaw say xarit jëm laa rag waaye rag taxul mu set l'introduction de l'anglais au préscolaire à l'élémentaire début de ce mardi maanaam dugal gi nga xam ne dinañ jël làkku anglais dugal ko ci préscolaire bi maanaam ci njàng mu suufe mi sax ci école élémentaire yeeg yooyu noonu tey jii démb ci màdd ji la commencé woon démb ci màdd loolu yi nag nekk lu am solo parce que nag bu ñuy wax anglais dafa nekk làkk bu am solo donc bu ñu fexee ba xale yi di ko teel a jàng nga xam ni bu ñu duggee école rek day bokk ci li ñuy njëkk a jàng loolu yi dina am solo lool ci li nga xam ni moo di wàllum réew mi waaye tamit li nga xam ni noonu la ñuy jàngee loolu yi lu am solo la ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax suñu Diomaye Faye di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñu ngi doon topp ci suñu chaîne bii di Buzz 221 HD di leen ñaanal ngeen abonné te activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen jëf.